alhamdulillah. kon ñu delluwaat defaraat toogaay insha allahu rabbi ku déglu da nga dégg xam-xam ñu nar a dugal Seydina Alioune Ndiaye insha allahu rabbi balu ko taabi may rek insha allah. kon sëriñ bi bu dee pare nga fu baax na aywa bismillah mun nga taxaw ni kay xool est-ce que siège bi sax doo ko teg ni xool nañu indi siège ni kon war nga taxaw alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina muhammad ibni abdillahi rasulillah. mbokki jullit yi fi teew ci diggante ay góor ak i jigéen, ci diggante way dëkk ak way fekke la si, ñu ngi yëkkati juróomi baat yu tedd di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaan li nuyoo bi làmboo yépp yàlla ñu ko yàlla defal, ndax ñun ñiy dund moom lañ soxla waaye ñi demit moom lañ soxla. muy baatab salaamatu buy tekki jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm, baatab rahmatu buy tekki yërmaane yàlla ñu yàlla xool bëtëb yërmaane, baatab barakatu buy tekki barke yal na yàlla def barke ci lépp lu ñuy yëngatu, ci zahir ak ci baatin yàlla sañ na ko mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal. di yëkkati kàddu nayoo gi di ko teg ci loxool suñu xarit, suñuy wëllëre, suñuy am di jàmm, bismillah, mooy sëriñ Hamad Jaw Ñas mi di imaam di aalim di allaama waaye di alaarifu rabbaani, nga xam ne nayoo bi suñ ko wàccee ci moom dana ko yéegal ci baayam yi fi ne, waaye dana ko yéegal ci muqaddam yi fi ne, bam daanu ji ca loxol xalifa bu tedd ba di bàyyi alxaaji Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, nga xam ne dawut uti xilaafa waaye xilaafa moo ñëw ne ko force nga taxaw nekk di xalifatul xaaji Muhammad. yal na yàlla yàggal ko fi. barki démb rek ma nga woon ca rawdatu Seydi Ahmad Tidiane Sharif di ñaanal adduna bi waaye di ñaanal Sénégal yal na yàlla nangu lépp. xam naa ndigal la waaye lu ko noon duñ yëkkati kàddu, ndax ñaar ñi ma séq dama lott ci wax ci seen kanam, te su ma tuddee ñaar ñooñu tuddaali naa mbooleem ñu mel ni ñoom. muy sëriñ Hamad Jaw Ñas mii ak oustaz alxaaji Aliou Mbay mii. loolu liñ ciy déggee nag yóbbuwaale na mbooleem boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci place bi. alaaji Keeba Njaay danañ ci ñëw, waaye mu mel ni dañuy mos rek lu war a mat 20 minutes, ndax waruñu woon a wax ci kanam sëriñ Hamad Jaw Ñas, waaye oustaz Aliou dafa am lu mu ubbee. dafa ne maam Khalifa Niass mooy baxru shariati nekk it baxrul xaqiqati, ndax jamono jii loo wax ñu weddi la, loo wax ñu diingal la. mu mel ni tomb bii mu laal ñetti fan ci ginnaaw rek dama dugg ci benn panel
am ku ñu duut baaroom mu métti ma lool mu ne am na ku ñuy wax nanguwutu jaar sa tur wa sax ku sant Ñas ku dëkk Kaolack la ko waxee mu ne dañuy wax ne tontu na Ibnu Mayaaba mais Ibnu Mayaaba n'existe pas moom noonu la ko waxee mu ne Ibnu Mayaaba amul dañ nekkoon ci jamono boo xam ne nit ñi fi nekkoon seen gëstu xóotut ñu fabriqué benn Ibnu Mayaaba léegi nag taxawal ko ci kanam xalifa mu taxaw wax ko la ko neex ma xam ne kon ndeke gëstu ji jot na même suñ ko xamee gëstu ji jot na ndax amaan na su ko waxoon te amutoon lu ko tontu kon su boobaa dañuy daldi gàtt moo tax ñaari baat yooyu ci lay def waxtaan wi daldi jox ki nga xam ne mooy oustaz Hamad Diaw ndax maam xalifa nan la nekkee baxru sharia maam xalifa nan la nekkee borom xalimbaak or gi maam xalifa Ñas nan la nekkee xalifatul xulafa loolu daf ko waxal boppam daldi koy bind teg mu nekk ci juyóosu tulla bil murhafatil quta ndax daf doon wax ne Ibnu Mayaaba amul ankay Ibnu Mayaaba am na waaye maam xalifa bi mu koy tontu dafa am tur wu ànd ak Ibnu Mayaaba te maam xalifa bëggutoon a tudd tur woowa ngir xormaal ko mu daldi em ci ñaari baat ba téere bi jeex benn bi muy xadir wala benn bi muy Ibnu Mayaaba waaye xadir du turam Ibnu Mayaaba du turam maam xalifa dafa am lu muy dégager ndax kooku mu ngi tudd Muhammad la tudd Ibnu Mayaaba bii Muhammad la tudd waaye baayam dafa bëri woon ay doom yu tudd Muhammad ñii Muhammadul Amin ñii di ko wax Muhammadul Xadir taxit dañuy wax ne Ibnu Mayaaba waaye Ibnu Mayaaba jurul ko ku ñuy wax Abdullahi moo ko jur Abdullahi moomu ku ñuy wax Ahmad moo ko jur Ahmad moomu dañ ko daan dàkkantalee mën a joxe teraanga ba du gàntu dara ñu ne kii mooy koo xam ne du bañ dara mooy maa yë ba du lànk du bañ su boobaa loolu dañ ko war a xam kon nag Muhammad la tudd baayam di Abdullahi maamam di Ahmad yaayi Ibnu Mayaaba mu ngi tudd Khadija mu ngi bokk ci famille Kuntiya amoon na soxna soo xam ne mu ngi tudd Aminatu taawu Ibnu Mayaaba mu ngi tuddoon Muhammadul Amin xanaa kon boog Ibnu Mayaaba léegi nekkatul luñ fabriqué mu ngi nekkoon Mauritanie gii ci gox bi ñuy wax maanaam Chinqiit fi la nekkoon nga xam ne mboolem borom xam-xami Mauritanie yépp dafa mujjoon jël ndëggu xam-xam teg ko ci seen kaw waaye nag dafa am benn présentation boo xam ne moom la maam Khalifa Niass di dàq moo tax mu wax xaala al ubaydu al kawlaxiyu ñetti baat yooyu benn bu ci nekk dafa am lum junju xam nga léeg-léeg ñu ne Ibnu Mayaaba bi mu bindee téere bi dafa wax ne ku koy tontu na ci def turam na ci def adresse am na ci def santam na ci def fam dëkk déedéet ndax téere ba juróom benn téeméeri page la yu teg tey dañ yaakaaroo ne Ibnu Mayaaba ay way la sadd yónnee ko nekkut ay way weser la téere bi mu ngi tuddoon mustahal xaariful jaani fi raddi zalaqaati tijaani wal iyaadu billah maam Khalifa nag bi mu jotee téere bi dañuy wax sax ne dañoo toog ba téere bi bett ko waaye déedéet boo demee ci al ayaadil xalifa la fa dox ci diggante ay leetar ak ki nga xam ne mooy Seydi Ahmad Sukayrij maam Khalifa dafa dégg ñu ne ŋàññi nañ Seydi Ahmad Tijaani Sharif ci àdduna bi muy bind ay bataaxal Seydi Ahmad Sukayriju ne ko coow loolu may dégg man ndax am nañu si tontu bu fekkee am nañu si tontu ma jot tontu la bu fekkee amagul ñu si tontu bàyyi leen maa ngi mbër moomu ma daal di koy tontu muy xalifatul xaaji Muhammad moo tax nag te kële ba muy wax dafa ràngu ay grade yu bari pour nga xam oustaz lu tax imam Khalifa nekk baxru sharia Ibnu Mayaaba ñu bëri dañ yaakaaroon ne benn xale la Ibnu Mayaaba moo mag maam Khalifa Niass mu ngi juddu 1868 mu ngi génn àddina 1935 moom Ibnu Mayaaba te Ibnu Mayaaba moomu Mauritanie gii 1898 la benn buur bu ñuy wax maanaam Ahmad Bukaar di doomi Suwed wëldu Ahmad moo ko njëkk a ràngal garaatu mu nekk muftiyul am
xanaa mufti suñ ko waxee mooy kàngam mi borom xam-xam yépp mooy joxe ifta ñu di ko déglu leen bu baax li may wax. ñu demaat ba 1899 ulama u Mauritanie yépp jël Ibn Mayaba daal di koy fal mu nekk doyen de juge nga xam ne mboolem lu ñuy atte ci charia islamiya dañuy déglu Ibn Mayaba pour mu daal di wax. déglu leen bu baax fi ma jëm ak yéen dégere pa xam-xamu Ibn Mayaba pour ñu xam xalifatul Haadi Muhammad kan la amatoon affaire. loolu bi ñu demee ba nga xam ne nii 1898 Mauritanie mu ngi am problème borom xam-xam yépp nag kenn la ñuy déglu mu def ifta mooy Ibn Mayaba mu def ifta boo xam ne mooy ñëpp dañoo war a jóg jihaad contre nasaraan yi waaye aussi ku mën a gàddaay na nga gàddaay Ibn Mayaba def li nga xam ne mooy fatwa 1898 mu jugee koo fa nekk mufti yi kon tëj nga lambi xam-xam ci Mauritanie mu daal di dem réew mu ñuy wax Maghrib mooy Maroc taseeg buur bu ñuy wax Mawlaaya Abdul Hafiz mu ngi fa ñëw yegsi na fa 1908 la fa ñëw Maghrib ba 1912 1913 mboolem boromi xam-xami Maghrib yëpp rangal ko kaala mu nekk mufti yu am kon Ibn Mayaba du cuune de te ma nga nekkoon Faas te foofu sax la ñuy wax ne Ibn Mayaba jaar na ci tariqa tijaniya parce que baayam di maanaam Abdoulaye nekkoon na ci tariqa qadiriya li gën a siiw am na ñu ne kuntiya déglul mu nekk fa mufti yi 1909 ba 1912 mu nga xam ne Maroc yëpp moo nekkoon di leen gàggante ci wàllu xam-xam 1913 Ibn Mayaba jugee ko fa dem ardu Hijaz mooy makkatul mukarrama waaye jaar na Égypte waxtaan wi dafa gudd tëj fa lambi xam-xam dem nag ba Madinatul Munawwar fa sayyiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toogaan daan jàngale Ibn Mayaba ndar képp xam-xam yépp mu toog sa jumaa yi yonantu ba di jàngale mujj gi mu nekk qaadil qudaat waxuma la mufti yi mbooleem ñi attewoo ci garaatu sharia Ibn Mayaba ñëw teg leen tànk li ko dalee nu mu tuddati Iraq dem ba Inde dem ba Pakistan dem ba Quds ñëpp dañ daan babbeeku ñëw ci Ibn Mayaba mu leen defal ifta loolu la nekkee mufti yi 1913 ba 1921 moo nekk mufti yi mboolem Arabie Saoudite yëpp di déglu ki nga xam ne mooy Ibn Mayaba bi mu fa ñëwee ba 1921 la door a jugee ko fi nga xam ne mooy Arabie Saoudia taslante nguur gi am problème ci jamono yi buur bi ñuy wax Sharif Hussein am na doom ji ñuy wax Malik Abdoulaye moo ànd ak Ibn Mayaba yóbbu ko Jordanie Ibn Mayaba Jordanie foofu la nekk 1921 ba 1934 mu door faa jugee waat ñëw fi nga xam ne mooy Madinatul Munawwara foofu la génne àddina 1935 kon ku ñuy duut baaram dañu war a xam maam Khalifa suñ ne borom xalimba ak or gi borom baxru sharia war nañ ko xam n'est-ce pas moo ub lambi xam-xam ci Mauritanie moo ub lambi xam-xam ci Maghrib moo ub lambi xam-xam ci Hijaz kooku nag la ñuy seet li maam Khalifa def ak moom parce que ku ub lambi xam-xam yooyu yëpp yow ki la tër daanee la kooku moo nekk baxru sharia loolu moo waral nag maam Khalifa ne qaala al ubaydul kawlaxiyu parce que Ibn Mayaba lim rangoo ci ay grade dafa bari te nekk na ministre ci fi nga xam ne mooy nguur royaume bi Jordanie nekk fa doyen de juge nekk fa maanaam professeur plein moo tax mu taxaw di cappi-cappi ca raw du yonent bi ngir garaat yi nga xam ne moom la rangoo di wax maam Khalifa ne ko yow li nga gis ak man li ma gis du benn kii wax ak yow mooy njaam su xeebu soo xam ne fa mu dëkk bala nga faa dem da ngay dugg oto ba sonn wàcc dugg sareet yow nag yaa ngi nekk ci diggante buur yi ak diggante réew yi di wëndeelu maam Khalifa lu tax mu tudd al Kawlaxiyu dafa am lu muy dax parce que lu tax Ibn Mayaba baayam moom Muhammad la tudd baayam di Abdoulaye maamam di Ahmad maam Khalifa di Muhammad baayam di Abdoulaye maamam di Ahmad soo indiwul Kawlax rek danañ jaawale ñaari Muhammad yi moo tax maam Khalifa ni muy tëggee kenn xamul lu mu doon damay wax ne ba léegi juyoo si tollaa yi 1% filmé maanaam firee guñ ko fi waaye nag yàlla ci coobareem mu xamal maam Khalifa xamal Ibn Mayaba ne ko luñ nuroo turu baay nuroo turu maam duñ benn de man Aminatu mooy sama yaay yow nag sa yaay Xadijatu la kooku raw na ko loolu nag ci la ko maam Khalifa xamalee ne ko yow su fekkee da ngaa nekk di cappi-cappi bay nekk ci diggante réew yi di wëndeelu
bañ lay dàkkantalee baneen liggéey man nag samay liggéey mooy rabbu ay way di nos di bàkk sayyiduna Muhammad ak di bàkk ki nga xam ne mooy rabbul jabaruti wal malakut loolu nag moo tax maam Khalifa Niass daal di wax ne kon ci diggante ñu weex ñi Arabie Saoudite ak mbooleem lu ko wër dugg na Asie dugg na Afrique dugg na maam Khalifa Niass ne bi ma tonto Ibnu Mayaaba te lajnatul ifta al ulama biñ jotee sama tontu ñoom ñëpp xam nañ ne Ibnu Mayaaba waxu dara man maa wax dara moo tax maam Khalifa ne man la yàlla jagleel ci diggante borom xam-xam yi ku weex ak ku ñuul koo xam ne loo for su ma la tontoo dootoo wax moom la tënk ci man xasawu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani ma daaneel maam Khalifa dafa am ñetti wax yi mu wax ndax bi waxee Ibnu Mayaaba ne ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala nuqlatu bil aqtaari wala tawaaduu li kulli malikin min muminin aw fasiqin mutahattiki shattaana ma bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma kon maam Khalifa géographiquement rek tuddal nañu ay barab yoo xam ne war nañ ko vérifier parce que ba ñu tuddee kalla wala nuqlatu fil aqtaari si la ñuy dégg ne Ibnu Mayaaba ndekk ku bëri woon ay toxalu la diggante Maghrib diggante Mauritanie diggante Asie ak réew yu bëri loolu la maam Khalifa Niass dëxëñ ci voyage am yu bëri yooyu yëpp ci kalla wala nuqlatu fil aqtaari mu ne noonoo wet di taxawal sunna nekk di toroxlu ci kanam ay buur yoo xam ne ay kàccoor leen ndeke maam Khalifa mu ngi doon tudd ay buur waaye dafa ñoo junju pour ñu war a dem uti xam-xam waaye buur yooya di ko indi ci téere bi buur bu si njëkk mooy Bakkaar bii nga xam ne moo nekkoon di doomi Iswid Wuldu Ahmad ci Mauritanie Ibnu Mayaaba daf ko daan dagu loolu la ñu maam Khalifa Niass di junju nga dem fale ca Maroc buur bi nga xam ne moom la ñuy wax Mawlaay Abdul Hafiz Ibnu Mayaaba daan ko dagu maam Khalifa loolu la ñuy junju nga demaat ca Madinatul Munawwar buur bi ñuy wax Abdul Malik di doomi Sharif Hussein maam Khalifa kooku la ñu doon junju ndeke kon maam Khalifa lim ñu dëxëñal si juyoo si tulaan yëpp ay junj la te war nañoo gëstu ci barab yooyu yëpp te li gën a yéeme bari na ko yaakaar ne Ibnu Mayaaba bi mu génnee àdduna ak léegi ëpp na téeméeri at 1935 bii la génn àdduna am nañu yaakaar ne bàyyiwul doom mu ngi bàyyi doom ji ñuy wax Mouhamadul Amin kooku nekkoon na ministre ci fi nga xam ne mooy Jordanie moom bi mu génnee àddina yàggut mu ngi génn àddina 1990 kon Moustapha Diop classe am gi la ñuy waxat ñi nga xam ne ñooy universitaires yi doomi Ibnu Mayaaba bi mu génnee àddina yàggut famille mu ngi fi kon juyoosu tallaa yi war nañ koo yëkkatiwaat ba na Ibnu Mayaaba amee woon gàcca mboolem weddikat am gàcca ci kanam li nga xam ne mooy mbindam xalifatul xaaji Muhammad loolu nag universitaires yi am nañ ci wàlla kon loolu rek lañ doon yëkkati tuuti ngir ab junju ndax suñ tasee ku mel ni oustaz Hamad Diaw waruñoo yëkkati kàddu kon nag su boobaa dañuy xam maam Khalifa kim nërmeel mooy ki nërmeeloon borom xam-xam yépp maam Khalifa Niass ñëw nërmeel ko moo tax su ma toogee ba temps yi ma dégg weddikat yi di nga tariqatu Cheikhina Tijaani yi ma ne wallaay bàyyi nañ fa borom jarratu xarixati muhannada kooku su fekkoon a tey moo fi nekk yaakaar naa ne wax ji ñaar ak ñett duñ ko yëg ndax lépp ci xam-xam la ko tontu woon guerre mondiale bu waroon a taxaw la maam Khalifa Niass maanaam jël guerre booba dégagé ko lim ko dégagé mooy ci kaw xam-xam la ko dégagé waaye nekkul ci xeex ak saaga ak xuro kooku mooy xalifatul xaaji Muhammad su boobaa nag kooku war nañ koo xam baarul xaqiqa duñ ci mën a yéeg ndax baaru sharia maanaam jeexaluñ ko waaye li ci Baye Niass wax rek dafa doy maam Khalifa Baye Niass dafa wax ne maam Khalifa góori yàlla yi dañ daan kayang-kayang yi ba sonn bëgg a xam yàlla mu tëleen moo tax su ma toogee dégg ku ne maam Khalifa xamutoon xam yàlla xamutoon ni ñu xam le yàlla dama lay wax ne weddi nga Alaaji Abdoulaye Niass weddi nga maam Khalifa waaye weddi nga Baye Niass maam Khalifa mbooleem ku daan kayang-kayang yi ba sonn munoo yegg ci yàlla da ngay ñëw mu xool la nga yegg ci yàlla Baye Niass ko way moo ne maam Khalifa moo fi nekkoon di doxloo gaay yoo xam ne baada maylin qadin qadat xayaatu fatan acha wa huwa maanaam murshidu ñoo xam ne dox nañ ba sonn di jadd di këndëng-kënëngi mënuñoo tegu ci siraatal mustaqim keroog ba ngi ruuflaan teg maam Khalifa xàmmee leen lan mooy aahut laahut jabarut malakut naasut waaye lépp maam Khalifa daf koo dëxañ ci biir way yi nga xam ko di ko yëg te doo tudd li nga xam ne mooy pays yële kon mu mel ni dañ ci doon yëkkati ay kàddu ñu daldi nag daaneelee ci jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Mouhassin Niass nga xam ne wax dëgg yàllam barab bii ñu toog ku mën a matal kóllëre ngi nii
ndax yëg na ne jotaay bii première édition bi ñun ñoo ko bokkoon te du tax xam lu daraay kenn nekk koo xam ne foo ko seen muy dox mu ngi ci soxlay jàmbur ak yittey jàmbur soxla soo dégg mu takk sëñ Mouhassine Niass moo ko yëgul du xeeb kenn di boot di kenn te bu sañoon kër maamam yépp ci génn buum lay nekk yaakaar naa lii may waxat ñi mi waxandoor yépp xam nañ li ma gën a neex ci matal kóllëre xoolal oustaz Hamad Diaw mii mu tànn nga xam ne yaakaar naa ne ku déglu tafsir quraanam da nga xam ne woowut ko ngir ñu ñëw ñu déglu ay karaama waaye daf ko woo ngir ñëw ñu déglu xam-xam ndax damay jëw oustaz Hamad di wax ne ñaara ñi nii kim ci raw laa xam waaye xawma ko ci raw muy tafsirul quraanul karim ak li nga xam ne maanaam mooy balaaxa daf ma ci yéem ba ci koy wax boo jàngutoon balaaxa dafa mel ne yow balaaxa lu yomb la te fekk na matière bu jafe la oustaz Aliou Mbaye mii xam na ko ndax bàyyi moo ko jàngal waaye nag jëmm ju tedd ji nga xam ne magasin wu yiw su amoon fu ñu koy denc ci alaaji Keba Njaay mii lañ koy denc moo tax bañ ko tuddee faayilul xayraat ma ne ko wallaay suñ ko mënoon a tëgg ay tëggin yu bari danañ ko def bari na sañ daara bu nekk ci daara xëy bëgg a daw yàlla ak alaaji Keba Njaay moo tax ba tey ngay taxaw di jàngale bari na kuy taxaw tey di wax ci xam-xam yàlla ak alaaji Keba Njaay moo tax nga taxaw di wax ndax demoon nga ba sonn lott bëgg a daw bàyyi daara ji mu gestu la te bu la gestoo rek da nga yëg ne gestu la kon kii dafa nekk koo xam ne nag lu mu donn la ndax histoire dafay ñëw nii rek la war a mën a mel ndax maamam ju ñuy wax maam Saa Lolli Njaay ca fa nga xam ne mooy kër Samba ca Gàmbi dafa nekkoon borom teraanga nekkoon borom xam-xam nekkoon borom wilaaya nekkoon borom kurus maam alaaji Abdoulaye Niass bi mu jugee ko fi nga xam ne mooy Sénégal ci jamono ji nga xam ne tubaab yi ñu ngi bëgg a fitnaal ñi nga xam ne ñooy ulamaaw yi te maam alaaji mission am mooy war a wëyal li mu wëyal bi mu demee kër Samba maami alaaji Keba Njaay mii dafa fekk muy maam Saa Lolli Njaay bi mu ñëwee mu ne ko lépp lu ma am lépp lew na la yow alaaji Abdoulaye liy firndeel loolu dafa yëkkati ñetti ponkali nag yoo xam ne benn bu ci nekk bu ñuy ratt la te benn bu ci nekk li muy génnee ci meew war naa mën a ëpp 10 litres mu jagleel ko maam alaaji Abdoulaye ndax bi muy ñëw dafa ànd ak njaboot ànd ak ay muxaddam loola la ko fareeloo ñi di ci ndékki di ci reer saw ma ñi di ci wayal njaboot gi di ci naan moo tax bu mënee séddale teraanga damay wax ne foofu la ko doon ne mu nekkoon koo xam ne ku yaatu la ñépp xam ko kooku aussi am doom ju ñuy wax sëriñ daara Faafa Njaay yaakaar naa su ma juumut wala yu yàlla bu mel ni moom ci nanguk ñaan maam Xalifa Ñas xam ko yeesalaat ko ginnaaw boo xamee ne maam alaaji génn na àdduna kooku moom ziyaara bii nga xam ne moom la ñuy def ci kër sëriñ Aliou Diop nga xam ne at mu jot ñi di ko def nit ñi di fa jëlee fajuk aajo waaye ba tey kooku daal di jur ki nga xam ne mooy waajuram wu tedd wi di sëriñ Baba Njaay nga xam ne dañ ko daan jaawale ak doomi maam Xalifa Ñas yi ci taqoo mooy diggante bay alaaji Babacar Ñas ca maam ak ki nga xam ne mooy diggante Maolana alhaji Omar Ñas nga xam ne ñoom ñaar ak bàyyi alaaji Babu Njaay mi jur alaaji Keba Njaay mi seen ak ànd ak seen ak taqaloo dañ leen daan jaawale ma ndax kii bokk ci doomi xalifa yi ankay doomi ruuxu la ca la bokk kooku nag moo jur jëmm ju tedd ji nga xam ne bay alaaji Omar Ñas tool yi nga xam ne moom la daan am ci kër Muso su ko daan baylu lépp lu mu ciy def wóoluwut ci kenn gëmut ci kenn bàyyi jëmm ju tedd ji la ci gëm te mooy bàyyi alaaji Babu Njaay mu di ko taxawee ci taxawin boo xam ne bu mat la bu rafet la bañ jugee fi waaye li gën a yéeme ci mën a fal kóllëre xoolal alaaji Abdoulaye Niass ak maam Saa Lolli xoolal maam Khalifa Niass ak maanaam Serigne Daara Fafa Ndiaye maam Khalifa Niass ak njabootam gi ak waajuram wu tedd bi di ki nga xam ne mooy Serigne Daara Babu Ndiaye jërëjëf loolu aussi alaaji Keba Ndiaye waajuram wu jigéen nekk koo xam ne nitu yàlla la ku yàlla may kastu la jërëjëf jërëjëf mooy faayilul xayraati de jërëjëf moo ko def ci maamam pour nga xam ne mën a matal kóllëreem mu nekkoon kër Baay alaaji Omar Niass ay côté 1976 nekk ca daara ja ba mu fi jugee ko ay boori 1984 jëm 86 jëm noonu mu ne nag ku nekk ci daara da nga koy boole liggéey mu daal di dem fi nga xam ne mooy Thiès
nga xam ne damay wax ne su ko Ndakaaru téewutoon waa Thiès téye ko parce que xam nañ kii mooy kan waaye xoolal yaayam basira bi mu am ak fu mu toppee silsila bi mu ñëw fekk Alaaji Kéba Njaay mi Thiès mu ne ko man ndax jëlagoo wirdo mu ne ko déedéet mu ne ko damaa bëgg nag nga matal kóllëre ndax kat baay Alaaji Omar Ñas am na yéene jum bëggoon ci sa baay ànd ba nag dafa daal di gàtt mu dem te am na lu mu bëgg a matal ci yow booy jël wirdo demal nga dem ci moom damay wax ne jigéen ji moo baax jigéen ji mooy abida mooy zahida mu daal di dem ci baay Alaaji Omar bi mu jàkkaarloog baay Alaaji Omar lam ko wax yëpp ñemewu ma ko wax te xam naa ci lu bari waaye loolu mooy feeñal li nga xam ne mooy Alaaji Kéba Njaay ba mu jàkkaarloog moom lu mu ko wax na ko benn sa ñëw bi dafa féddali alquran mu ne wa uufu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula yow ñëw nga matal sa kóllëre rek bàyyi waaye li ma seqoon ak sa waay jur xaw ma kenn waaye danaa def si yow ba def si yow loo xam ne sa baay bu fi doon dund yaakaar naa dana yëg ne def naa si yow te yaakaar naa baay Alaaji Omar ñëpp xam nañu def na ci Kéba Njaay def na ci moom ba def ci moom loo xam ne daf ne ko fii maa fii li nekk ci biir fii mu ngi ci biir fii te àddina moo koy wane mu jox ko tariqatu tijaniya te xaw ma kenn waaye baay Alaaji Omar ku mu jox wirdo da nga yëg ne Cheikh Tidiane moo la jox wirdo mu nekk ci ba mu xëy ko gërëm ko ijaasaal ko keroog ba mu koy jox ijaasa ba kaddu yoo ànd ak moom Alaaji Kéba Njaay du ko wax xanaa sëñ Muhaasin wax ko waaye kaddu yooyu suñ ko waxoon fii dana bëri ku sol mbaxana dana summi ñëw ne ko Alaaji Kéba Njaay ñaanal ma mu ngoog lu xamut seede rek du dëgg ma ne keroog bi ñu koy lijaasaal fekkee naa ko maa ngi toog sëriñ bi dafa ne ko jege si mu yëkkati lijaasa bi jox ko ne ko ŋaal mu ŋaa mu jàng tëf li ci gémmiñam ne ko lépp loolu ñaanati ci salaatul faatiha suñu borom nangu ko maa ko fekkee. kon nag Alaaji Kéba Njaay balaa ñuy def dara nag ñu ñaanal ñun ñëpp ñu nekk ay milliardaire yi maam Khalifa Niass nekk ay borom yi xam-xam kon mu mel ni wax ji ferenklaayu na kon dafa am loo xam ne di ko leeral ci biiri mbokk ci biiri ay borom yi xam-xam ci biir kër gi ñu bëri dañ ko war a xam ndax Alaaji Kéba Njaay bëri na ku koy dégg dañuy yaakaar ne nii rek la jërëjëf yal na yàlla fay waaye fekk lii ca maamam la première maamam di sëriñ daara Faafa Njaay ñëw continuer ko baayam di sëriñ daara Baabu Njaay ñëw continuer ko moom mu ñëw daal di mel nii moo taxit ci teraanga ci lay dund ci teraanga ci lay génn àddina yàlla na yéex ku ko xam sax ci teraanga ngay dund parce que lu baax rek la fi nekkee damay wax ne njaboot ak maam Khalifa Niass gii kuñ bokk gërëm faaw nga jëm kanam te moom ñëpp ko gërëm amul xaaj ak seen kon Alaaji Kéba Njaay liñ bëggoon a wax si yow bëri na waaye nag dañuy embale kàddu ko fii rek di jéggalu sëñ Muhaasin xam naa ne xaabaabal nañ waaye sëñ Muhaasin mii moo bàyyile boppam Alaaji Kéba Njaay ndax ñu bëri suñ gisee ànd bu neex danañ ci wax luñ xamut sëriñ Muhaasin mii moo bëggal boppam Alaaji Kéba Njaay nekkoon Ndakaaru aw ma fi bàyyi aw ma fi kenn yaay sama bàyyi lépp loo xam ne nii maa ngi koy def soo ne ma avancé ma avancé soo ne ma taxawal ma taxaw moo tax ñoom ñaar luñ seq ci ay teraanga seq ko ci ay kàddu seq ko ci àndin wu rafet kenn mënu leen a fay liñ ci bëggoon a wax bëri na lii bëri na lool waaye sëriñ Abdoulahat ñu ngi lay bëggee di la kontaan jotaay bi jotaay bi xaadimu rasulullahi la jotaay bi jotaay bi Cheikh Sidi El Hadji Malick la jotaay bi jotaay Mawlana al Khalifatul Haaji Muhammad la comme oustaz Amad Diaw daf ñoo tënk moo waral liñ bëggoon a wax duñ ko mën a wax oustaz Amad ñu ngi jéggalu lool li ci dëng boo jëlee kàddu nga mottali ñu ko li ci jub gënoon a jub rek lañ ci bëgg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf alhamdulillah xayrul kalaami ma xalla wa dalla sëriñ bi boo téewoon micro bi fii ba suba duñ doyal ki ngi doon wax wala ñi ngi doon wax ñoo mel noonu rawatina fi nga duggee ci maam Khalifa nga xam ne ñu bëri dañ koo réeree mooy ibnu Mayaba moomu nga laal ak maam Khalifa xam nga maam Khalifa lu mu ko wax da ko wax ne ko yow da ngaa yeb Seydi Ahmad Tidiane yi comme ab yoo bu fekk ab doj montagne yéeg ci kawam bay naaw ne ko téyandul maa ngi dem tabam cee dal montagne bi yëgu ko hal ant illa ka bu'udin waqaa bi xudnati shaamiqin hal tada'da'a min dhalika shaamiq aw tadaddaka sa yaani xaama fihi aw taharraka Ñas radiyallahu anhu maam Khalifa ne ko secret ba nekkoon ci etu yonent Yàlla Muusaa wa moom laa jël dugal ko ci sama téere bi
moo lay rey alxaytu min maquliya nasimi fi sixri minhu bi adal kay yal nañu yàlla fayal maam Khalifa Niass sëriñ bi jërëjëf yal na yàlla taxawu la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla xaar la macha allah kon ñu jox sikkarkat yi ñu sikkar ba ci kanam bala ñoo dugal sëriñ Ahmad Diaw Niass ñu jox xalifa mi nga xam ne rakk la ci sëriñ Muhaasin mu yëkkati kàddoom ba pare waaye balaa loolu sikkarkat yi la ñuy jox ñu sikkar ba ci kanam insha allahu rabbi kon bismillah yëkkati leen waaye bi leen gën a jege rek alhamdulillah waaw